jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki diaspora rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi safoo ak di bàyyi xel seen télévision Sama TV nag nee naa la saa su ne nii lay def rek di def li nga xamante ne nii mu ngi tukkal Sénégal dëgg neexul télé boobu nga xamante ne képp ku maaseel jamono rek mu ngi koy bàyyil xel mu di leen présenté nag émission bu bees tàq émission bi nag mu ngi tudd laaj ba xam nag su ngeen ko déggee fépp foo xamante ne nii rek doomu aadama mu ngi fay yeewoo parce que Macky nee nan ku mënul bawoo lu yàqu yow man Sista Ngoné xale bu sob ma ne mën a waaxu taxuta egg fa nga jëm te ngaa laaj ba xam ba pare doogu mën a def émission bi nag fépp foo xamante ne ni rek doomu aadama mu ngi fay yeewoo man Sista Ngoné xale bu sob fas yéene naa dem jékkali sama micro boobu nga daal di wax rek li la metti ak li lay neex ak li nga xamante ne nii moom ngay dundee ndax émission bi dañ ne laaj ba xam ëmb na lépp dëgg neexu tamit nii képp koo xamante ne rek pare nga pour ànd ak sama émission boobu nga xamante ne mu ngi tudd laaj ba xam da nga may daal di woo ci numéro boobu rek ci suuf dëgg neexul.